salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi ñu ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennal tey nag ñu toll ci ñetteelu fani gàmmu tey nag ñu war a tàmbali ci Serigne Touba digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa bu ko defee Serigne Mor ñu indi ci rek ay laaj ne bëggoon a xam Serigne Touba nan la daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaleykum salaam soxna bis ñu ngi delloo ziar bu baax di ziare mboolem waa chaîne YouTube Kennal Ahmadou di wax ni tey ñu ngi ci ñetteelu fan bi war a tàmbali ci diggante Serigne Touba ak yonent bi li nga laaj am na solo lool mooy Serigne Touba nan la daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax ko dina yomb waaye dina xaw a jafe lool waaye ñu wax ci suñu kéem kattan waaye Serigne Touba nag ni mu daan taggee yonent bi da ngay sukkandiku rek ci béet bi mu wax zikru nabil Mustafa bi salaati xismati warif maanaam tagg rasulullahi di julli ci ñoom bil madixi maanaam taggo ak di julli ci moom nee loolu ab cërëma te loolu yàlla moo ko jagleel ndax zalika fadlullahi yuti lazi man yashaau min ibadihi bi xayri man nee na yàlla mi bind rasulullahi moo xamal Serigne Touba nan la war a taggee yonente bi Serigne Touba wax ba tey ni rasulullahi boppam moo sàkku ngir man ma nekk ab liggéeykatam ndax raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi kon loolu day tegtal di firnde bu baax a baax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba moom yàlla moo ko jox ndigal ngir mu dem liggéeyal ko waaye yonent bi tey moo sàkku ngir Serigne Touba nekk ab liggéeykatam mu ko daan taggee tagg boo xam ne kenn daaw ko ni mas a tagge moom rasulullahi taggin woo xam ne ni mu koy taggee day wuute ak ñeneen ñi daan tagge rasulullahi ndax gaañi buñ masaa ñu tagg rasulullahi ku ne gis na daan tagge waaye Serigne bi moom bi mu ñëwee dafa indi xeetu taggin woo xam mel ni moom képp moo ko indi maanaam moom day ber rasulullahi da koy kennal googu nag moo tax suñu borom may ko tey yi muy kenn moom Serigne Touba ndax ni mu daan tagge rasulullahi boo ko xoolee da ngay xam ne dafa wuute ak gaañi ni mu ko daan tagge ndax boo jàngee xasida gu ñuy wax raaya ma ngi koy wax naan ahlul fasahati turan bi sanaay madaxu walay sayidrak bil akwaabi tayaarun kaabun wa xasaanun wal bu sayri qad baraxu wa kulluhum cheikh ndur wa asrar nee na gaa yi daan tagg rasulullahi ñoom ñëpp ay jàmbaar lan ndax ay sekkar lañuy tudd ci moom ak ay leer waaye fala taxisu ibnu abdillahi bil fudala inil kawaakib yox fiha sinimar lil mustafa xayru xalqillaahi manzilatan la wajiha nahwa kula wara xaaru ndax raama rasulullahi min ilahi maanaam maanaam daal li mu ci jublu mooy rasulullahi daal képp kuy wut ngëneel ci kuy sàkku ngëneel ci mbindee fi daal Sëñ Tuubaa nee na xamal da ngaa juum waaye ngëneel li ko yor mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon moom dafa beneen rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ko nekk ci moom di ko tagg-taggin moo xam ne kenn daaw ko tagg ndax boo xoolee ba tey ci xeetu ber googu mu daan ber rasulullahi moo tax moom bu ko daan woy daaw ko yemale ak kenn daaw ko yemale ak lenn moom Serigne Touba ndax même naan wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mistu qattu lam yura walan yura fi chiyam mu ni kooku may wax ma rasulullahi moo gën a matale bindeef yëpp bind ak jikko ku mel ni moom mës sa am waaye ba àdduna tukku ku baaxin rasulullahi dootu am noonu la ko taggee ci xasida gi Jazbul Xulub ndax gaa ñi daan tagg rasulullahi bi mësaa ñëw kenn ku nekk day am yitte yu la fa indi waaye bi ko rasulullahi ne signeel yow lan nga may liggéeyal ak kañ ngay bàyyi Serigne Touba def ko ni man duma jàmbaar ju takk laxasaay di ko tikkewaat ndax antal karimu anal xadimu dëxëran uddimu fii ko sanaa yi mooy yow yaay kilifa ki yaay sang bi yaay lépp yow nekkal ci kër gi toog climat ak ventilateur yi tiim la man ma nekk ci àll bi liggéey loo bëgg ma defal la ko waaye nag loolu du ma sa dakk du fii ak maa ngi dund du ma sa dakk ndax dërën uddimu la ko signé ak moom sama ngir gi dund gi yëpp dama koy sax di la ko liggéeyal fii ko sanaa yi di jël ay tag di ko jëme ci yow ni ko at juróom-benn at fukki weer la ak ñaar waaye dama koy xaaj juróom-benn weer yi ma koy julli ci yow juróom-benn weer yi ma la koy tagg ndax salaatu sitta bi ma dexee sitta taatihi ba tamaati saay sallallahu alayhi wasallam juróom-benn weer yi dama koy julli ci yow juróom-benn weer yi ma la koy tagg ci sama ngir dund gépp kon noonu daal mooy ni nga xam ne sëriñ bi daan na ko tagge rasulullahi ci liñ ci mën a gën a àddu tey xam naa wu sooba yàlla wu subaa dañ ci gën a yaatal bu baax a baax a baax waaye Serigne Touba daal ci misaal li mu daan tagge rasulullahi kenn daa ko tagge ndax moom daf ko daan ber daan ko génn ci mbindeef yi daan xamal gaa yi ni rasulullahi yému la ko yàlla bind soxna Bichri. waaleykum salaam wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennal Ahmadou kon émission bi mi ngi noonu ñi ngi jaajëfal baax a baax Serigne Mor ci tontu yi am na solo torop waaye ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci scène bi yëpp rek képp koo xamante ni bëgg nga ci lu la leer rek
ay laaj yoo xamante ni bëgg nga ku la ko ci leeral incha allah rek soo tàppee ci seen YouTube bi rek dinañ la ko leeral bu baax a baax kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah